asalaamaaleykum yéen ñi nga xam ne ñu ngi suivre Actumobile bon vidéo tay bi nag li tax ñu koy def mooy waa ji nee na sonneram dafa tëju léegi tëju boo xam ne bokkut ak tëju silencieux wala vibré nga bu nekkee da nga koy def vibré fii ngay ñëw nga bës vibré bu dee silencieux la nga bësaat ko ci téléphone Samsung nag laa wax bu dee dafa ñëwaat nga bësaat ko sonnerie bi génn waaw léegi nag moom prise bii la def moyen bii la def moyen bii moom la taal léegi nag moyen bi boo ko taalee sa téléphone mooy no déranger maanaam kenn du la déranger comme par exemple nga nekk di seetaan dara bëggoo téléphone bi sonné léegi loolu la activé moom te xamatul fan la koy génne ni ngay def yomb na mooy da ngay wàccee réseau bi loolu nag boo ko defee sa téléphone du sonné benn yoon ku lay woo doo yëg sax sonnerie waaw du vibré du def dara silencieux lay def rek wala nit mën na la woo sa téléphone sonné ba da ngay dugg sa appel rek gis appel yu bëri gis nga ko moo nekk mode ne pas déranger activé léegi nag nan nga war def mooy da nga ko war a désactiver voilà da nga ko war a désactiver ndax moom désactiver la bëgg boo ko bëgg a activer tamit yaay choisir boo wàccee réseau bi daal nga xool sa table bi vérifier boo vérifier fii gisoo ko des fois table bi day nekk ñaar ba ñett léegi boo poussé bu vérifier ba gis ko en tout cas moo nekk nii neex a xàmmee gis nga ko mooy point boobu léegi nga désactiver ko moom du ko bëgg a désactiver léegi bu ñëwee foofu lay bës mu génn voilà léegi bu ko defee moom désactivé wu na léegi ku la woo dina la jot ku la envoyé dara di nga ko gis kon ñu ngi lay wax nga abonné bu dee nga ci page bi jaa ngeen jëf sama gaay